dàll yi waay sama dàll yi sama dàll yi waaw man de instant bi daal damaa gisagu benn client man kay ma xam tey client yi fu ñu ne man xale yi jigéen ñi nañ ñëw jeg ji anu ñeen salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw jag. yaa ngi si jàmm. yéen si jàmm. nag tey nii rek maa ngi nii du jaay rek. yaa ngi lambale wala yaa ngi man nag maa xamee lambale man mi du jaay ay daal qualité. daal qualité man qualité laay jaay de jaay ma quantité for laa yem. waaw xaaral moom laay xool nii sama man kii nga àndal man dama kaa bëggul sax xam lu tax bii ñëw moom day ñëw tànn du xool te du jënd. loolu sama yoon nekk si xanaa nekkul ku bëgg da ngay xool li nga bëgg rek. mais tam da ngay jël da ngay jënd mais ñoo xool natt dem du ma ko nangu tey de tey moom du ma ko nangu natt rek dem du ma ko nangu waaw. kii de jotuma. xoolal gis nga lu may waxate ngi nii. baax na baax na. baax na sax yow laa bëggoon kii. yow la bëggoon sox aar. seetal ma beneen bi. ana fat bi. waaw ñëwal. def ko ci mbuus. naa ko def si mbuus ñëwal naa ko def si mbuus ñëwal. gis nga xam nga ne man daal qualité laay jaay daal qualité laa leen di jaay yoo xam ne loolu waaw. waaw wecci ñu. ñaata yoon. wecci yoon kon du ma leen wecci laa la wax. sa papa laa jox. damay ñappal sama xol léeg-léeg katal sama xol lay def waaw nañ dem seen baay nañ dem dama faale seen baay dama faale seen baay. waaw asalaamaaleykum Alaaji Cerno Alsaan Ba na nga def taarikàlla kay waaw parce que conférence ko bay Cerno Alsaan may ma wax di rek la leen xale yi di kenn mësu koo gis papa. waaw kay Cerno Alsaan may leen ma wax papa kii moo ñu jaay Cerno may leen ma Cerno Alsaan waaw kay mbadda selni jam tan ba waaw kay waaw jërëjëf maa ngi ñëw kër ga ndogu si papa. jeex na maa ngi papa gis nga kii jaaju daal ba pare war ñoo wecci wecciwuñu. yéen la moo tax yaruwu leen ki may waxal nii xam ngeen kan la bu ma ñëwee du ngeen ma déglu ba ma pare may wax téléphone xam leen ku may waxal ngeen yor seen làmmiñ yi léegi lan la kii da ngay fet waxoo dëgg waxoo dëgg da ngeen ma kalaame wala kalaame loolu may ne ma wax sëñ bi lu xew sa doom yi waaw yaroo leen dañoo réew man nag du ma sàcc kii la ñëw ma jaax samay dal mu ñu ne weccu ba ko te wecci naa wecciwuñu. ñaata at maa ngi fi du jaay dal mais dañu yor triande. man dama seen moroma da ngeen ma kalaame pour ma régler problème bi wala da ngeen koy régler seen bopp dañ laa kalaame. waaw bu ngeen ko mënoon régler di ngeen egg si fii may leen ma régler mais yow nga baal ma ku yabaate nga xam nga lu tax da ngaa yabaate benn yow déggoo olof ñaar ñii boo leen xoolee xam ni maa seen baay soxla wuñu alalu kenn ñetteel bi mooy da ngaa yabaate ndax boo ñëwee seen baay taxaw nga naan dama leen di nokk kon man ngay nokk dama leen di nokk ñuusaale la yow man ok man Abou Ndiaye ma ñuus la yow ok waaw te bu ñu génnee ma ñuus leen kaay leen ab demee